abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. ndeysaan ba ci jamono bu jafe ba sëñ bi booba sax ndeysaan feeñagut Maamar Anta Sali ngi dund yàlla ko yàlla yokk ay leer bis na kër gi xaw a jafe lool mu jox ab kaamil man sëñ Tuubaa ak maam Thierno ñoom ne nañ ko wecceeku ndax li mu def ci kër gi ñu wër gis ñu ko mën a jënd ñu gis benn séeréer mu yor nag yu bare ñu wax ko mu leen man de man am naa kii waaye dama koy jaay bu fekkee mën ngeen ko jënd ñoom sa maam Thierno ñoom teel nañu xam sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp waaye teel nañu ko nangul te jox ko cëram ñu ne ko loo ko jëndee mu ne xanaa dama bëgg nag yu bari lool dama bëgg di gudd fan lool dama bëgg bu ma dee dem àjjana ñu wax ko sëñ bi ne ko moom day moom am na lu ñu mën di fekk booba kër gi doy na waar am na lu mën a joxe de mën naa joxe ci xabon ni nag wuñ demee boo xam kii ko waaye lii la ci gaare sëñ bi ne yàlla mën na lu ne yàlla koy nangul mu ne kon nag jàppaleen ñu ne ko déet ñu koy xam ne li xamuñ ci dara yaa ko yóbbu ba fañ ko soxlaa mu yóbbu leen ko ba foofa fatti seen aajo ñu jekk góor gi di dund ba mu di nag yi sax xamutoon ñu tool di dund ba sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba ñu bis waa Njaaréem am na loolu bu téeméer benn bis nag mu dégg bi seen ñëw di ko siyaare si bi mu ñëwee ñu yëglu ko sa góoru séeréer ga de mu ne nag ak bisimilah mu ne ko bisimilah nu fan yu def mu ne ko Mbàkke gudd naa fan de am naa téeméeraat yu tegal mu ne ko nag yi mu ne ko li ma am ci nag xaw ma nu mu toll damay romb gétt rek ñu ne ma yaa moom gétt gi mu ne ko li ci des nag ak a neexoon muy tey li ci des mooy lan mu ne ko ak a neexoon muy tey ak a neexoon li ci des di tey kon alhamdulilah rabbil alamin